Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. jërëjëf mbokk yi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax janoo yéen si motivation di leen jaajëfal mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci loolu hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wér la également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw ñu ngi leen di ñaanal liberté bu ñu mën a génn waaye li nga xamante ne mooy seen activité mbokk yi di ñaanal way daw li di ñaanal réew mi jàmm mbokk yi comme ni ñu koy defee à chaque fois bu actualité amee ñu seet si ndaanaan yi ki ma toogal nag kenn dootu ko présenté ci réew mi rawatina li nga xamante ne mooy làmb muy Abou CFA dama koy bàyyi mu nuyoog yéen bu defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi Abou maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw maa lay nuyu baax di la ziar bu wér di nuyu Badou Faye di nuyu Khalil tamit di nuyu xës Khalil maa ngi lay nuyu baax a baax ndax di am di leen ñaanal jàmm ak salaam di leen ñaanal tawféex di ñaan ci réew mi jàmm di ñaanal yaa su ma defal ñu jàmm ju bëree bëri weeru koor wi ñu jub si yaa su ma defal ñu weeru koor wu mucc ayib ba lépp lu ñu ci ñaan yàlla suñu borom defal ñu ko muy yàlla jégal ñu tamit suñuy bàkkaar ak suñuy défaut ak suñuy jafe-jafe yi nga xamante ne tey yàlla suñu borom maanaam jullit wala maanaam doomu adama foo ko fekk jug ci li nga ci tooñ mais nag nit ki weeru promotion la saa buñ ci jubloo rek dañuy ñëw maanaam di yéesalaat suñu diggante yàlla suñu borom di gën a tuub pour yàlla baal ñu li nga xamante ne mooy ay bàkkaar yi xam te am def nañ ko mooy yu ñu xam ak yu ñu xamut di ñaan tamit nag wax di am di ñaanal axlu làmb yëpp mais tamit di ñaan tamit bépp waay dawlu boo xamante ne ci njabootu làmb nga bokkoon képp comme da nga génn àdduna bokkoon ci njabootu làmb lu ci mel ne ñoom Fourier dem si yàlla si Moussa Balla Gaye Brise Mer yaa ngi dégg ba ci mag ñi wax dëgg am damaa cité ñooñu rek parce que ñooñu tamit bokk na ci ay parce que ñoo deewee ndaw ak guy gi bébé guy gi xam nga di ñaan ñoom ñëpp yàlla na yàlla suñu borom xare leen àjjana yàlla suñu borom woyfal suuf seen kaw beneen bi tamit fekk comme koor lañ nekk ak li nga xamante ne mooy ci côté produit yi may jaay dama ci lâché wàlle appel rek ci li nga xamante ne mooy ci côté garabu impuissance sexuelle wala ñi xam ne dañu am problème hémorroïde nag dina sonal ñu bari am na ñëw ci wàllu koor gi parce que duñu moytu pat bi pat bu bari nag day indi hémorroïde comme nag mënu ñoo bañ a moytu pat dañuy lekk pat nañu ñëw di jël ay garab gi pour li nga xam ne bu ñu lekkee ba pare bu ñu xëddee bu leen neexee ñu jël ci garab gi daal di naan mu vider seen biir wala li nga xamante ne mooy ñu am jafe-jafe impuissance sexuelle wala ñi nga xamante ne dañu am problème mu ndoxu maniwu boo xamante ne dafa wala ñaan dafa dee am naa ci ay produits am solo yoo xamante ne maa ngi ko ci liggéey à lépp à base de naturel ci diggante koko ak ndiir dañ koy liggéeyee ndoxum siti moom incha allah bi gëm naa ne képp ko am soo ma contacté billahi wallahi ma faj la ba nga wér 77 745 32 31 77 745 32 31 boo ma woowee jotoo ma wool Cheikh Lit Motivation moom xam naa affaire yi danañ jaay ok am na solo nuyoo bi mais laataa ñuy ñëw ci li nga xamante ne mooy actualité di ñëw ci li nga xamante ne moom moo xew te ñaan nañ yàlla buñ génnee ci koor gi làmb ji continuer mais ban message ngay lancé ministre sport bi bu ko defee bu kii bi jeexee rek ñu tàmbali waaw parce que actuellement gis nañ promoteurs yi ñu ngi taxawal ay combat yenn promoteurs yi dem nañ jëli ay date ministre sport bi li ñu koy ñaan mooy
kan nañu ubbil suñu làmb ji xale yi dellu seen i activité dellu li nga xamante mooy seen i làmb parce que ñun tamit sport national lañ am sport bi mooy suñu sport mooy bu nga xamante jéggaani ñu ko demuñu fenn ci àdduna bi suñu yëfi bopp la ñoo ko moomal suñu bopp muy sport boo xamante ne tey àdduna bi ñëpp tey koo wax tey ci làmb tey foo ne titre làmb dañ naan Sénégal barki démb mu ngi nii suñu booy dem nañ di compétition ci yeneen dëkk yeneen réew lan mu waral loolu mooy Sénégal moo valoriser li nga xamante mooy sport valoriser li nga xamante mooy làmb te ba làmb tey di dem fu ne tey bay jéggi océan Atlantique yi dem fu ne ci àdduna bi loolu nag mooy maanaam lii du état moo ko créé lii ne ko li ko créé mooy que maanaam cosaan la lu ñu fi fekk la kon ñoom bu ñu ñëwee nañ ñu dooleel lamb lu mu rey maa ngi dégg ci ay nit yàqkat naan depuis arène nationale léegi am na 17 morts yooyu xanaa du ci stade bi la amee de arène nationale bi mu taxawee ak léegi benn mort dañ fi enregistré bi fi am combat Sokh Franc kooku pétale moo ko rey à part boobu noonu ban mort mu am ci biir stade arène nationale man de xaw ma ko te bi arène bi ubbee ba léegi maa ngi ci biir arène bi kon nañu arrêté mois d'avril lu bëri na ay combat waaw mois d'avril bëri na ay combat te gis naa ne lamb ren dina neexaat parce que liy tax lamb dina neexaat gis nañ les bailleurs yi nga xamante ñoo amoon ay jafe-jafe juboo nañu seen biir Aziz Ndiaye gis nañ démb mu def acte bu rafet man lii Aziz parce que doomu adama ba nekkee doomu daara Aziz Ndiaye nitu daara la Alxuraan moo fees dara ci xolam muy taalibe di ñu tuddee ko al amin tey mu def acte grandeur taal otom dem ba fekki makan ñu waxtaan ak moom woo ferenam Laxat Njaay ñun lii lañ doon xaar ci ñoom ko moo tax lamb dina neex parce que lamb dina neex mooy Aziz lu mu am ci dooleem ak sponsor am dina ko dimbalee makan Mbeng même makan Mbeng lu mu am ci sponsor am ak lu mu xam ci lamb dina ñëw dimbale ko Aziz Ndiaye lamb gën a amaat yéen a amélioraat lamb gën a neex lamb influenceurs yi ñoo ko bëgg a yàq ñoo si TikTok bi loolu solo mooy influenceurs yi ñoo bëgg a yàq lamb léegi influenceurs yi ñooy créer ay boucan ci lamb di saaga waa kër gële di waa kër loolu amul ci lamb nañu arrêté loolu day indi ay détails ci lamb influenceurs yi ñu ngi doxal lamb mais ci yenn ci influenceurs yi tey ku ci mel ne Njool mi mu ngi doxal lamb ku ci mel ne Aydara mu ngi doxal lamb wax dëgg yàlla yaa ngi comprendre yeneen influenceurs yi nga xamante ne bokku ñoon ci lamb ñoo ñëw raxe ci lamb que ñu ngi maal ci lamb ñu ngi indi ay détails ci lamb kon daal ñu bokk bu ñu xuloowee wala ñu jote sax tey jii boo ci mënul wax lu baax nga nëtt waaye tey ñenn ñu doon seen i téléphone di wax lu bon bi juba bi amee rus nañu xam nga pël bu rafet yàlla na ko yàlla suñu borom may fanu gudd ak wér pël nit ku baax la madame Diatta pël dañ di mos a waxtaan mu ne ma abu gis nga xuloolee promoteurs yi nga gis nii bu ñu juboo nit du fekkee ñi ñoo bokk seen lépp bu ñuy ànd nit du fekkee ñi ñeeree nu ñëw mu mën a ku ci cuune ba dugg ci wax loo xamut ëllëg mën nga toog rëcc fekk la ci bi mu am nañu si doon wax le maal tey bi jubee amee nuñ def am nañ problème moo tax ji nga tey boo fekkee Abou Sefa di xuloo ak Badou xamal looy siy wax ñoo bokk fi ñuy liggéeyee bu ñuy tase di juboo doo ko xam am na solo Abou gis nañ coow li bëri na ci li nga xamante ne mooy làmb lu ko waral muy Balla Gaye 2 ak Siteu seen live bi nga xamante ne dugg nañ ci ba waxante ba ñu si bëri di artu ci mbir meloo noo gisee loolu ni ma gisee loolu seytaane lañ doon yee seytaane wuyu si na leen yàlla na seytaane xeb dolli parce que loolu lañ doon woo yàlla na seytaane xeb dolli ok parce que seytaane lañ doon woo mais seytaane biñ ko tënkee daa rëcc buur géwél ak Fadam ñëw ci live bi keroog mais Balla Gaye 2 ak Siteu man gis naa fa daal ci côté irresponsabilité bu ci am ci ñoom ñaar ñëpp nag parce que tey bu ñu taxee ci làmb am ñu bëggul làmb di xas làmb Balla Gaye ak Siteu bu ñu communiqué ñi benn communication bi day indi fitna ci làmb day indi tension day indi tension ci làmb nañu waxante dëgg bu fekkee dëgg lañ bëgg a dégg xam na bu ñu bëggul dégg-dégg tey bu Balla Gaye ne Siteu bu ñu tasee dañu rayante supporter Balla Gaye loolu lañu def seen bopp fu ñu tasee supporter Siteu rayante boobu la ñuy indi mais léegi ana tey ña bañ làmb tey di xas làmb tey dañuy am dëgg suñu kaw tey exemple yi war a defar làmb tey ñooñu bu ñu demee tey bay xastante ci ay live di wax ay wax yi même kett parce que mag bu demee ba ne diw da ngaa réew da ngaa ñàkk jom loolu saaga la ay mag
ay référence ci réew. di waxante détails yoo xamante ne c'est pas normal kenn rafetlu ko. kon loolu. loolu c'est inadmissible loolu baaxul ci làmb loolu day indi violence ci làmb. jàpp nañ ñu ngi jaay làmb ji. mais jaay làmb. si te ne ko gaynde gu màggeen nga mën ko yaa ma mag amoo bañ. nañ yem foofu loolu jaay làmb la. mais danañ ba dugg ci vie privée. ay appartement. waaw parce que ñoom ñooñu. bokk nañ ay xarit. am na ku Siteu xam. koo xam ne Balla Gaye xam na ko. am na ko Balla Gaye xam na Siteu. mais li muy bari offense bi. ci Balla Gaye 2 la jógee nañu waxante dëgg. Balla tooñ. néew ma la moo tooñ parce que contrat moo leen lié. li tax ma ne contrat moo leen lié bi Balla Gaye mosu bëri Siteu Balla Gaye mosu wax Siteu lu ñaaw. mais comme contrat bi leen lié. moo tax xëy na Balla Gaye di ko tooñ balaa Siteu di ko tooñ. est-ce que xam nga ne maa leen fii tey loo leen xamul tey ci Balla Gaye 2. tey ñaari mbër yu ma xam ñooy bëri. man ak combat bi noppi daf ma cee gënal wax. non Balla Gaye Siteu. waaw ñaari mbër yu ma gën a xam ci làmb ñoom ñooy bëri nii. Balla Gaye 2. saa bu sérieux ci làmb parewut pour ñu dégg ko Balla Gaye 2 bu ñëwee ci làmb. indi yaa imaam. naa nga mën la bu ma laal bi mu wax boo ñaa bu ma tegal sa loxo. boobu Balla Gaye parewut. Balla Gaye bu amee doole day réew. jamono ji li muy yëg ci yaram jàpp nañu moo Siteu bu ñu taxee 5 minutes mu jëlee fi Siteu. damay bañ la ma waxoon Modou ma wax ko Balla Gaye. loo waxoon Modou. Modou mënoo Siteu. mu ne Balla Gaye bu amee doole. day réew. jamono ji daa réew. waaw. Balla Gaye dafa réew jamono ji. dafa yëg doole ji. xamul tax mu yëg doole ji. li ko manqué woon la amaat ci làmb. Balla Gaye li ko manqué woon ci làmb. la amaat ci làmb dama ne Balla Gaye saa bu amee doole bu santé dooleem day réew. mais communication bi est-ce que war naa bëri si digganteem ak Siteu. xaaral ma ñëw fa laay jëm ak yow. parce que Balla Gaye jamono ji ni mu toll lay waxee. mooy maag Siteu bu abine prix dama ko fay war a jëlee attention de Balla Gaye. Siteu mii du Modou Lo. loo ko wax si séeréer. Siteu du Tapha Tine. Siteu kii mooy Yalmin. yaa ngi bëreeg combat bu ëpp pression ci carrière Balla Gaye diggante moog Siteu la. tarkindaay. samay wax du neex de maa ngi waxati de Naar Fall. maa ngi waxati. jàmm laay wax nag. dama ne. combat bu ëpp risque ci carrière Balla Gaye 2. combat bu ëpp tension ci carrière Balla Gaye 2 diggante moom ak Siteu la. ku ne yaa mën Siteu mu ngi lay nax bu ñu la gëm loolu dama nga entraîné ji wuti doole lëlu ji. nëbbatu ànd ak say mbokk. bu wax jotee nga wax parce que ki ngay jëflanteel. gënoon leen ko pare ci dara. du ci communication. du ci dara Siteu bu dee communication moo ci toog. bu dee ay wax moo ci toog. kon lan nga war a jëm jëfi ji. mooy dem entraînement ji dem ami doole. ñëw Siteu ba Siteu dugg ci biir làmb ji. mais boo déggee Siteu naan ko dinaa la waxloo ba nga xam ne waxloo naa la yooyu nan koy déggee. mais Siteu mu ngi waxloo Balla Gaye. waaw. keroog bi Siteu bi Balla Gaye waxoon Siteu bàyyi la ëff yi. bu Siteu noppi yoon ne ko non làmb moo ñu liyee. nañu wax ci làmb débat bi du neex. tey doo xëy jël ma. ay wax du am. bi ko Balla Gaye mu ne ko bàyyil appartement yi. kii ëff ak kii dem appartement. léegi résultat bi. le 22 la ci stade bi xaw ma le 20. résultat bi le 20 la. ñu xool ëff bi. ban résultat la indi. appartement ban résultat la war a def ci làmb ji. yaa ngi comprendre mais di wax ne damay bañ. ñu yombalal Balla Gaye combat bi Balla Gaye ko ñu yombalal combat moo si yaa ko xañ combat bi. yàlla mi ma tiim xam nga Balla Gaye am na combat. Balla Gaye mu ngi soog a bëre premier combat am ci làmb. Siteu bi muy ñëw ci làmb tuuma bu ne teg nañ ko. day gens ak day mandeek léegi lii tey kii gens ak kii mandi du am lu Siteu am ci làmb tey mbër mu ne ñaa nga yàlla bëre Siteu. ëpp ñu ko code de popularité. gën ñu ko cher cachet. sponsor yi Siteu la ñuy topp ak Balla Gaye de jamono ji ci làmb. kon damay bañ. ñu am mbégteel ci biir combat bi mooy mbégteel bi mooy. li bettoon Modou Lo bett Balla Gaye ci combat bi. yaa ngi comprendre. ñi nga combat bii nii na sëriñ si def attention nañu teey te dal. damay bañ sëriñ si teel ci communiquer wax lu ñu xamut. maa ngi dégg na sëriñ si bari di junj. maa ngi sax nuyuwaale suma xarit 5 tonnes. dégg naa mu ne bu ma Balla Gaye waa kër Balla Gaye wooyee ma yóbbu leen ci paa bi jox ay millions léegi lii déet góor gi. 5 tonnes sa góor gi mën na ñaan am nga ab góor mais combat bii nii su ma sañoon daal bin. mu def naa lépp bin du combat bi du combat yooyu
bii du yooyu noonu. ok xam ama be maa génne woon ne Modou mënoo Siteu. waaw Modou mënoo Siteu mais bii du yooyu noonu. ok waaw Balla Gaye bii nii du yooyu. bii xam lu mu laaj. waaw sérénité entraînement ji. nëbbatu. boo ñëwee ci signature yi nag. lu la waaye wax. Balla Gaye lu mu wax loolu lay jëf ci làmb. am na solo mais gis nañ ki nga xamante ni moom moo doon def li nga xamante ni mooy laaj muy Fadam. après gars yi dañu ko doon tàggale sévèrement. Fadam ku ko tàggale da ngaa yabaate Fadam moo tey day liggéey. Fadam ku ko tàggale da nga yabaate. mais sa waroon cadré ñaari mbëri ci. waaw mënoon leen cadré ci benn moment. mais sénégalais yi loolu la ñuy bëgg a seetaan léegi nag. waaw mais ci li sénégalais yi bëgg ci la leen woo. loolu la làmb ji laaj. te loolu la làmb ji laaj. làmb coow la. waaw làmb bu amul coow baaxul làmb du diine du lislaam amul yàlla amul yonent bi julli wut woorul demul màkk yot natun muudo bu amul woon coow duñ fi ñëw. boo mu doon coow kenn du fi ñëw ku jàpp yàlla ku ci wuti mbirum yàlla dama nga tooki da ngaa mus a dem ci démb ak tey bi koor gi jubee ba léegi da ngeen benn imam bu xutba ci làmb ne baax na musoo dem ci église yi ñu naan làmb baax na làmb kon mus nga dem ci benn kilifa diine mu ne làmb baax na baaxut ok amul làmb xoolal amul benn taar buñ ko amul luñ ci mën a wax loolu baaxul nañu ñëw dund ceddo ji bu jeexee ñu dem tuub jégalu ji yàlla suñu borom képp moo ci am. kon daal ñaari mbër yi ku si nekk da ngay wax li nga xamante ne tey jii boo ko waxee sa morom di nga ko déstabiliser. ñoom ñaar dañoo moyante. damaa xeb li ñu def. billaay damaa xeb lu ñu waxante. waaw des na yeneen bal yi war a génnaat. am na seetaan bu fi yete de. la ilaha illallah. war na am na yeneen bal yi war a génnaat. am ñu ko fàttee yow. waaw man dañu maa fàtte yow de. mais nan nga déggee communication sec te tarkindaa bi ne buñ noppil dinaa am leneen lu ma wax. en tout cas daal. nañu fay coow li. xam naa lu bari de. awuloo xam. nañu fay coow li. fi muy jëm baaxut. ñoom ñi nga fii làmb ji. ñoom Seck. ñoo tey dañuy communiquer. waa Kër Balla Gaye ñoo tey dañuy génn communiquer. dañu naa fay ay millions. communication laa leen laa ciy bañ. bu ci kenn tudd waajuru kenn. bu ci kenn tudd jabaru kenn. mais ñoom ñaar. loo lebal Balla Gaye ci ay wax mu delloo la ko lu Siteu lebal Balla Gaye ci ay wax Balla Gaye dina ko delloo lu Balla Gaye lebal Siteu ci ay wax Siteu dina ko delloo. Siteu nee na ñuus daal sëkk yéen. waaw ñuus daal mais Siteu dafa dévier ponkal ci kaw nañu waxante dëgg. dëgg la mais Siteu la moo nekk si xolam. à chaque fois muy communiquer noonu. clan bi la bëgg a tas. clan bi la bëgg. waaw tas clan bi am ci làmb. dafa bëggee jël dafa bëgg. mais waaw parce que clan bi am ci làmb. Balla Gaye 2 Eumeu Sène. Gris Bordeaux. Lac de Guiers 2. ñoom ñoo fi doon awante affaire pot bi. di ko joxante booy bi mu ñëwee dugg seen biir ba léegi dina naa tëj. ok mais maanaam booy bi mu ñëwee seen biir ba léegi. booy bi dafa ñëw seen biir am lu mu leen di indil mooy lan. toll ma ñu yéen. mais mënu leen ma daan. ok mais Balla lan la am te Siteu amu ko. li Balla am te Siteu amu ko. waaw Balla Gaye nag moo ëppale Siteu ci lu lépp ci làmb. nañu waxante dëgg. moment yi Balla Gaye roi des arènes. dégg na empereur. dégg na lu ne ci làmb. Balla Gaye dafa plafonné ci làmb day départ. Siteu ban chance am ci làmb. sens am na sens bu ne. Siteu am na ci sens bu ne. ci làmb ji mu daanu am na sens. mu daan am na sens Siteu bu daanoo wàccut. mais est-ce que nu mu bëri Modou Lo bëri ak Lac de Guiers ñëw taxaw. nanguwul attaqué. est-ce que war na ko si digganteem ak Balla Gaye nii. man nag Siteu mënu ma koo gisee léegi ci làmbam. xam nga mënu ma koo gisee. làmb ji ak ni mu koy aborder. ok Siteu depuis mu génnee ci dernier combat mi ci làmb. bi mu ñëwee ak ni mu apporté làmbam yi. yi ci kanam nii. Balla Gaye dëkk naka la joué ci làmb la. ku la wax Balla Gaye di def fii Tapha ñu ko gëm. ñu bari dañoo am fu ñu sukkandiku combat fu ñu bëgg a gisee Balla Gaye ak fu ñu bëgg a gisee Tapha Siteu. xam nga mooy fan. mooy fi ñu ñëwee Balla Gaye 2 mi daan Tapha Tine moo ëpp doole Siteu moo mën Siteu kon warut a taxaw Siteu ko fi war a jëlee. ok doo dit bugguma loolu. Xalil. billaahi bugguma loolu. Balla Gaye 2 li Aziz Ndiaye wax. li ñu jëlee Balla Gaye 2 ci ay coach. ci côté entraînement ci préparation. kon Balla Gaye respecté na combat bi de. mën na duma Siteu. ci taay bi Siteu yor. waaw nee na koy duma de. góob ma nag ñu góob ma maam. taxawal rek. non ñoom ñaar duñu xeex dañuy bëri parce que duñ ay mbëri focus à 100% ci xeex mais ku ne dafa am lu ma lay interdit ci combat bi. Balla Gaye lu mu jot a wane ci dernier combat bi. waaw dafa am lu ma leen interdit ñoom ñaar. waaw mooy lan. Siteu bu su nelawee ba Balla Gaye du kor ko dul boppam bi fii. ay mbokkam dañ ko jël ñibbi mais Balla Gaye 2. Balla Gaye 2. bis bu
bëree ak Siteu. ba combat bi dépassé 5 minutes. dugg 10 minutes. ba Siteu ñeme ko. oh Siteu bu la ñemee rek baaxul. lu muy gën di yàgg Siteu di am. waaye Siteu dafa mun làmb yooyu lu muy gën di dire mu lay gën di ñeme di bëre ak yow Siteu même joxaleen dañ la combat mi jeex ba ci contre Papa Sow gaawut. bëri nañ mi-temps ñëwaat mu daan Papa Sow. moo la dëggee bëri mi-temps ñëw bëri mi-temps ñëw. ba la dëggee jox ko combat par avertissement arbitre. moo loo bëri mi-temps ñëw bëri mi-temps ñëw. yaa ngi dégg yow tey loolu rek loolu rek boo xoolee combat yooyu rek war nga de ñi saaki bëri ak Siteu la bala nga war a bëri ak Siteu mooy arbitre prime nga fetal ci kawam dox ci kawam mais nañ moytu arrêt gauche ba nañ moytu makk doomam ba Siteu arrêt gauche am bii Siteu mi ne samay entraînement nëpp ma ci dara lépp xaree ko ci internet bi kon Siteu am na lu mu yaakaar macha allah balaa may ñëw ci yow ci li nga xamante ne mooy Franc beeg Eumeu Sène bi fu may jeexale yow mooy ci Balla Gaye 2 ak Siteu enjeu combat boobu lan la enjeu combat boobu tey laa ci mujjee wax nag góobu ma gaaw cee waxaat mooy Siteu Balla Gaye 2 li ma ciy wax du bari mais combat bu am enjeu la combat bu am choc ci les 2 lutteurs mais ñoom ñaar nañu recadrer toute communication bi balaa seen supporter di violence seen biir comprendre nga parce que bu Balla Gaye ne Siteu dañuy rayante Siteu ne Balla Gaye dañuy rayante loolu bu doxee seen biir mémoire bopp day dem ba day wuyu supporter yi te lamb dafa am ñu fi nekk jamono dañuy bëgg ñu def ay faay bañ fan yi bañ tëjee lamb ñun kese sonn di yaa ngi dégg ñun am na yeneen liggéey yu dul làmb di yaa ngi ni tey am nga yeneen rubrique yoo war a def yu dul làmb làmb gën a tuuti ci li ngay liggéey mais tey bu tëjee làmb du arrangé mbër yi ñoom ñooy sonn ñoom ñooy yor seen i doole bëgg làmb te buñ tëjee làmb dañuy am jafe-jafe xanaa moom man Abou Zefa bokk naa ci lu may gën a réccu mooy ci côté làmb te mbër doole nga am mooy sa métier da nga war a respecté loolu te ñoom ñëpp koo ci wax mu la sama waajur yi te waajur yi dañoo jar a fonk xam la waajur jar a fonk ji nga Khalil man Abou Zefa mii man dama bëgg sama waajur yi ba su ma gisee benn mbir xam ne lii def ma koy yàqal te lii may am sama gagne-pain la ci lii lay jëlee li may jox sama waajur yi loolu damay def le tout pour fight ko ba nit bañ ma koo yàqal mais mbëri ñu war am fulla seen biir war am jom war am fayda maa ngi di jëmbali nag ku ne di taf Balla Gaye ay Adamo influenceurs yi ñooñu nga xam ne tekki ñu dara ci réew mi di taf Balla Gaye de di wax ay wàcce nga sa crédibilité waaw Balla Gaye de mais Balla Gaye de dañ koo fay pour mu wax de mais ni mu communiqué nag baaxul de dañ leen a fay de mënoon naa communiquer neneen Balla Gaye li mu communiqué moo si ta amul benn problème communication ak mu def ci làmb amuñu benn problème nañu communiqué saagante non duñ sagante dañoo saagante di duñ nangoo duñ sagante mais nañ communiqué mais nañu woddu kàddu yi rek woddu